mbokk yi ñu ngi nañ leen di leen jaajëfal di leen wax ngeen abonné suñu chaîne pour benn vidéo bañ leen raw ki nga xamante ni nag mooy Houroul Aini mi ngi génn di expliquer nag sénégalais problème yi nga xamante ni moo ko jotalee ak kii di Ndeya Beauté ba tax na nag mënu ci cee noppi moom nag mi ngi menacé ak avertir bu baax ki nga xamante ni mooy Ndeya Beauté ñu bàyyi leen seetaan vidéo bi. maanaam lu góor di def rek def naa ko joxe sama xaalis yëkkati sama xaalis may ko moom gën ko gore lépp ma muñ moom wax bu naqadi ma muñ lépp ma muñ ba dem ba ñu jàpp nit ki ñëw ñaan duma leen bàyyi ak yàlla de te billaahi wallaahi wa taalaa lii bu ngeen ko lekkee mu rees ma xam ne man Soleil lañ ma bootee yéen nag da ngeen di gis nit ci réseau yi du ngeen xam ban genre nit la ngeen di dugg ci moom xamoo leen ban genre nit laa te yow borom chirurgie bu bees bi yow borom spa bi barki wér du Cheikh Tidiane yow di nga regretté lan nga duggee woon ci coow lii te lii man maa la ko wax du danga foog ne si yow du signé woon nga police du xam nga ni sa signature mi ngi police lu la ci fekk amul mbindeef buy nooyi bu may ñaan yow ba ma génne la ci coow li yow maa ngi jéggalu yéen ñëpp. te bu demee tribunal bu fekkee ne dinaa la baal yow lu kanee ni raxasoo ma naan ko yow bu ma la yóbboo tribunal bu fekkee na yow dinaa la baal barke alxuraanul karim barke wérdu Cheikhul Tidiane bu fekkee ne yow dinaa la baal yàlla naa dogg ci yoonu Cheikhul Tidiane lii man maa la ko wax. yow bu sa yaay doon ñu woo la nag ñu woo ma nii dama yaay ma ngi sukkuraat sax du ma la baal parce que 11 mois may négocier 11 mois may neexal 11 mois mu mel ne man maa la yoreel xaalis yow borom spa bi nga jóge fële dugg ci ñaan ba jooy raama ba say dagg wax ba ma wóolu la nit ki génn nga taxaw na yow sa yoon nekkatu ci yow de bu ma la du ma wax fi mu toll nii man ak yow amatuñ dara lu ñuy wax police yow tribunal la jëm te bu dee tribunal dinaa la baal lu toll na tarfatal ay ni wala ma nanguwaat ngay dugal lu toll na tarfatal ay ni ci sama yow sa xaas ci man lu kanee ni raxasoo ma naan ko kon jour boobu laa xam ne bu fekkee na loolu tey yow tama du la ëppi buum mais yow yaa dugg ci problème bi yow yaa ci ñuux sa bopp yow yaa jooy yaa baalu yaa raam yaa def lépp ba nit ki génn nga taxaw ne yow sa yoon nekku ci yow nga mën a taxaw ne sa yoon nekku ci amoo ngor parce que yow boo gore woon tuuti man ngor gi ma am ba nga ñëw ñaan ma may la yow ngor googu waroon nga ko am yow ruus war nga ruus sax yow wax ak man téléphone taxaw ne ma sama yoon nekkatu ci lu sama yoon ci bu ngeen xuloowee lu sama yoon ci bu ngeen amee problème ñëw ñaan ma yow yaa ñëw ñaan ma ne ma man maa teg sama bopp garanti yow kooku bu la daggoon di la saam sax yow jël la xoola teg la nii déchiqueté la séparé la def la ay morceau di sax teg la yow nekkatul man ak moom man ak yow la nañ waxante dëgg rek yow kooku bu la jëloon teg la nii jël la nii déchiqueté la nii jug la feet yow problème bi yaa ngi ci ba ci ndox ci baat parce que kenn boolewu la ci sa yoon nekku ci woon dugaluma la ci musuma la ci woo musuma la wax ba may le 30 la tey le 1er sama jëkkër audio ko ne ko yow yaa signé woon mu ne ko waaw mu ne ko yónneel xaalis bi xam nga lan la ko ci tegal sama yoon nekkatu ci génn naa ci ba set te yow nga fekk ma police ba yow sa gémmiñ sa làmmiñ tax yow ñu bàyyi nit ki mu dem nit ku ma yore sama xaalis man sama xaalis durement gagné nit ku yor ko yow nga ñëw wax ba jooy ba tax ñu baal ko yow c'est toi yow yaay ñëwaat taxaw de sama yoon nekkatu ci tu penses que day seddee noonu dama leen di laaj logiquement rek laa leen di wax bu fekkee ne lii may wax logiqueul nee na ma yow yaa am tort yow yaa ñëw fekk problème mu jàmbur nga dugg ci dugal ci sa gémmiñ dugal ci sa wax dugal ci sa làmmiñ dugal ci ray ci sa bopp. mu ne ma man ko ay ventre plat lay jaay ak yooyu noonu mu ne ma man ko yow man bi nga toogee man ma expliqué ko problème bi ni mu demee mu ne ma man xameewu ma ko woon noonu ne ma kon amul problème
audio waatu ci benn audio boobu la ma ci tegalaat waxaatu ci. bi ñu demee ba jëli ko xaw ma ban date la monsieur mu nga doon naan léegi police parcelle la bi ma demee ba jël ko ñu daal di ñu jël ko yóbbu ko borom spa bi xaw ma spa bi fan la nekk xaw ma fu spa bi nekk exactement xaw ma bu ma ko xamoon damay wax adresse mais xaw ma ko mooy ki nga xamante ne nii boo ko ne sa bët bi suufa ngi sax mu jooy te mu ubbi spa récemment nii te mu demoon defi chirurgie yàggul dara vous avez compris. kooku daal di ñëw ñu arrêté ko téye ko ci grille yi man leen na ma fay adjudant bi ne su fayul du génn mu woo ma téléphone et la limite pleurer jooy ci téléphone bi mun naa ne bàyyi leen ko mu ñibbi sama jëkkër dem bi mu demee ñu téye ko adjudant bi da ko mere parce que dañ ko convoqué police Yoff rek convoqué nañ ko fa 2 fois ñëwul comprendre nga léegi bi loolu amee ñu daal di koy jël indi ko ñu ne ma kii ñëw sama jëkkër ñëw ne ma ndax dañ koy nan la ñuy def man ko na ma fay ak lu munti xew man ko man aw man moom na ma fay mu dem man doy na man bëggatuma am ak moom benn affaire moom na ma fay rek moom mu dem. bi ñu demee lu sama yoon ci bu ngeen xuloowee lu sama yoon ci bu ngeen amee problème à quoi ça me concerne mais yow yaa ñëw baalu kan moo la ci dugaloon. yow ci plainte bi da nga ci gis sa tur yow ci wax yi dañ la ci mentionné lan moo tax nga dugg ci ba ndox ci baat ñëw saraxu raam lu ne nga def ko ba ñu génne nit ki nga ndaxaw ne yow sa yoon nekku ci. len nag dinaa ko wax problème bi dootul demati police tribunal la jëm te bu demee tribunal bu fekkee ne dinaa la baal yow lu kanee ni raxasoo ma naan ko. yow bu ma la yóbboo tribunal bu fekkee na yow dinaa la baal barke alxuraanul karim barke wérdu Cheikhul Tidiane bu fekkee na yow dinaa la baal yàlla naa dogg ci yoonu Cheikhul Tidiane lii man maa la ko wax. yow bu sa yaay doon ñu woo la nag ñu woo ma nii dama yaay ma ngi sukkuraat sax du ma la baal parce que 11 mois may négocier 11 mois may neexal 11 mois mu mel ne man maa la yoreel xaalis yow borom spa bi nga jóge fële dugg ci. ñaan ba jooy raama ba say dagg wax ba ma wóolu la nit ki génn nga taxaw na yow sa yoon nekkatu ci yow de bu ma la du ma wax fi mu toll nii man ak yow amatuñ dara lu ñuy wax police yow tribunal la jëm te bu dee tribunal dinaa la baal lu toll na tarfatal ay ni wala ma nanguwaat ngay dugal lu toll na tarfatal ay ni ci sama yow sa xaalis ci man lu kanee ni raxasoo ma naan ko kon jour boobu laa xam ne bu fekkee na loolu def naa ko ma dogg ci yoonu Cheikh al Islam man ma def ko man. lii nag musuma ko def te bu fekkee ne wax naa dara lu mal maa ngi jéggalu yéen ñëpp mais dama muñ ba sonn négocier ba sonn maanaam lu gor di def rek def naa ko joxe sama xaalis yëkkati sama xaalis may ko moom gën ko gore lépp ma muñ moom wax bu naqadi ma muñ lépp ma muñ ba dem ba ñu jàpp nit ki ñëw ñaan duma leen bàyyeeg yàlla de te billaahi wallaahi wa taala lii bu ngeen ko lekkee mu rees ma xam ne man soleil lañ ma bootee yéen nag da ngeen di gis nit ci réseau yi du ngeen xam ban genre nit la ngeen di dugg ci moom xamoo leen ban genre nit laa te yow borom chirurgie bu bees bi yow borom spa bi barki wér du Cheikh Tidiane yow di nga regretté lan nga duggee woon ci coow lii te lii man maa la ko wax du danga foog ne si yow du signé woon nga police du xam nga ni sa signature mi ngi police lu la ci fekk amul mindeef buy noyyi bu may ñaan yow ba ma génneel ci coow li yow maa ngi jéggalu yéen ñëpp lu sama yoon ci bu ngeen xuloowee bu ngeen amee problème à quoi ça me concerne mais yow yaa ñëw baalu kan moo la ci dugaloon yow ci plainte bi da nga ci gis sa tur yow ci wax yi dañ la ci mentionné lan moo tax nga dugg ci ba ndox ci baat ñëw saraxu raam lu ne nga def ko ba ñu génne nit ki nga taxaw ne yow sa yoon nekku ci len nag dinaa ko wax problème bi dootul demati police tribunal la jëm te bu demee tribunal bu fekkee ne dinaa la baal yow lu kanee ni raxasoo ma naan ko yow bu ma la yóbboo tribunal bu fekkee na yow dinaa la baal barke alxuraanul karim barke wérdu Cheikhul Tidiane bu fekkee ne yow dinaa la baal yàlla naa dogg ci yoonu Cheikhul Tidiane lii man maa la ko wax yow bu sa yaay doon ñu woo la nag ñu woo ma nii dama yaay ma ngi sukkuraat sax du ma la baal
parce que 11 mois may négocier 11 mois may neexal 11 mois mu mel ne man maa la yoreel xaalis yow borom spa bi nga jóge fele dugg ci ñaan ba jooy raama ba say dagg wax ba ma wóolu la nit ki génn nga taxaw na yow sa yoon nekkatu ci yow de bu ma la duma wax fi mu toll nii man ak yow amatuñ dara lu ñuy wax police yow tribunal lañ jëm te bu dee tribunal dinaa la baal lu toll na tarfatal ay ni wala ma nanguwaat ngay dugal lu toll na tarfatal ay ni ci sama yow sa xaalis ci man lu kanee ni raxasoo ma naan ko kon jour boobu laa xam ne bu fekkee ne loolu def naa ko ma dogg ci yoonu cheikh al islam man ma def ko man lii nag musuma ko def te bu fekkee ne wax naa dara lu mal maa ngi jéggalu yéen ñëpp mais dama muñ ba sonn négocier ba sonn maanaam lu gor di def rek def naa ko joxe sama xaalis yëkkati sama xaalis may ko moom gën ko gore lépp ma muñ moom wax bu naqadi ma muñ lépp ma muñ ba dem ba ñu jàpp nit ki ñëw ñaan duma leen bàyyi ak yàlla de te billaahi wallaahi wa taalaahi lii bu ngeen ko lekkee mu rees ma xam ne man soley lañ ma bootee yéen nag da ngeen di gis nit ci réseau yi du ngeen xam ban genre nit la ngeen di dugg ci moom xamoo leen ban genre nit laa te yow borom chirurgie bu bees bi yow borom spa bi barki wér du Cheikh Tidiane yow di nga regretter lan nga duggee woon ci coow lii te lii man maa la ko wax du danga foog ne si yow du signé woon nga police du xam nga ni sa signature mi ngi police lu la ci fekk amul mbindeef buy noyyi bu may ñaan yow ba ma génneel ci coow li yow maa ngi jéggalu yéen ñëpp lan moo tax nga dugg ci ba ndox ci baat ñëw saraxu raam lu ne nga def ko ba ñu génne nit ki nga taxaw ne yow sa yoon nekku ci len nag dinaa ko wax problème bi dootul demati police tribunal la jëm te bu demee tribunal bu fekkee ne dinaa la baal yow lu kanee ni raxasoo ma naan ko yow bu ma la yóbboo tribunal bu fekkee na yow dinaa la baal barke alxuraanul karim barke wérdu Cheikhul Tidiane bu fekkee ne yow dinaa la baal yàlla naa dogg ci yoonu Cheikhul Tidiane lii man maa la ko wax yow bu sa yaay doon ñu woo la nag ñu woo ma nii dama yaay ma ngi sukkuraat sax du ma la baal parce que 11 mois may négocier 11 mois may neexal 11 mois mu mel ne man maa la yoreel xaalis yow borom spa bi nga jóge fele dugg ci ñaan ba jooy raama ba say dagg wax ba ma wóolu la nit ki génn nga taxaw na yow sa yoon nekkatu ci yow de bu ma la duma wax fi mu toll nii man ak yow amatuñ dara lu ñuy wax police yow tribunal lañ jëm te bu dee tribunal dinaa la baal lu toll na tarfatal ay ni wala ma nanguwaat ngay dugal lu toll na tarfatal ay ni ci sama yow sa xaalis ci man lu kanee ni raxasoo ma naan ko kon jour boobu laa xam ne bu fekkee ne loolu def naa ko ma dogg ci yoonu cheikh al islam man ma def ko man lii nag musuma ko def te bu fekkee ne wax naa dara lu mal maa ngi jéggalu yéen ñëpp mais dama muñ ba sonn négocier ba sonn maanaam lu gor di def rek def naa ko joxe sama xaalis yëkkati sama xaalis may ko moom gën ko gore lépp ma muñ moom wax bu naqadi ma muñ lépp ma muñ ba dem ba ñu jàpp nit ki ñëw ñaan duma leen bàyyi ak yàlla de te billaahi wallaahi wa taalaahi lii bu ngeen ko lekkee mu rees ma xam ne man soley lañ ma bootee yéen nag da ngeen di gis du signé woon nga police du xam nga ni sa signature mi ngi police lu la ci fekk amul mbindeef buy noyyi bu may ñaan yow ba ma génneel ci coow li yow maa ngi jéggalu yéen ñëpp